loolu daal moom ci kenn dëggati ok ba doo ko defati jërëjëf jërëjëf saxal xëyal ci alxuraan di gont ci xasida yi dellul ci alxuraan ak xasida yi te bàyyi caaxaan yëpp yi ngay wax yëpp bu la kenn wax looti ñi lay woo di la wax loo ñëpp bu xaalis di aw ci yow di am ay wii dong la li ci des yàqal yoon wi dong dañ lay utiliser dong bu ko nangooti saxal ci alxuraan ak xasida képp ñaar yooyu booy saxee kenn du la woo di jariñoo li ci des seytaan dong léegi bis naka tey ni ko si sëñ bi wax bis naka tey tuub nañ ko rek léegi danañ fa yéene ci alxuraan ak ci xasida man xam ne ñun doxuñ ci caaxaan waaw bismillahi rahmani rahim ilayka bi astaghfirullah bi astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahir wa min khuyub astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahir wa min khuyub saltu bi haqqi wajhi llahi maghfiratan min jumlati almanayi tubtu lahu min jumlati الصغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر الاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي لكسب العلوم النافعة واجعل حياتي من ثقاء مانيا اكرف لي الأسرار والغوامد يا غير من كذب سرا غامدا لجمع جميع ما تفرق لنا قدي من الخير وزف الخدا لقد لدى تفكري لا سميا ربي بكو والتعصيما قلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والعلاو بارك لي اللهم في حياتي وجعل فؤادي وطن لياتي أب لي كوني بذر كل ما يتوب وللسوائر أبي ما الغيوب subhaana rabbika rabbil izzati Mbacke Balla ñu ngi lay sant tur suñu bu saaxo ndax itam wax dëgg yàlla lii nga def nii ñun ñëpp nga ko defal suñ Tuubaa ngay liggéey yàlla suñ Tuubaa fay barke alxuraan jërëjëf waxul alhamdulillahi